ñëpp dama koy nuyu bu baax a baax moom tonton Ablaye ziyaa ko jox ko wàcc waayam nuyu wàlla bu baax a baax nga xamante ne moom mooy Tata Khady dama koy bàyyi moom te mu nuyoo ko téléspectateur u Diama TV nga wax ma tey li nga yëg si bés bi tey. salaamaaleykum Mayna sama doom sama sœur maa ngi lay nuyu di la ziyaare lu bari di nuyu équipe bi nga xam ne ñoom nga àndal tey di nuyu sama naataango yi nga xam ne ñoom ñoo taxaw fii ak képp koo xam ne yaa ngi taxaw ci terrain bi di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Ablaye aywa suñu coordinateur. di kontaan rek di sant yàlla bu wér macha allah ndax Mayna buñ ne Sénégal ne jeunesse te jeunesse defe naa ne fu mu nekk. ñi nga xam ne ñun ñooy seen yaay di seen mag di seen dëkkaale di seen lépp war nañ cee war a mën a jàpp looloo war a mën a andi nii tey rawatina tey suñu frère suñu xarit Ablaye tey macha allah di jàppale xale yi fii ci Wakaam mu tudd mouvement taxaw ànd Wakaam jàppale Wakaam ma nekk ci coordonnatrice macha allah nag jiite képp koo xam ne jigéen nga fii ci Wakaam ma jiite ko. tey bu ñu taxawee ñu ne tournoi de la renaissance te mu nekk li nga xam ne xale yi jeunes yi loolu la ñu bëgg parce que nag xale yi bu ñu leen di wax bu ñuy wax dañuy wax ci football lii dafa am importance lii dafay dajale suñu doom yi lii dafay dajale xale yi lii mooy li nga xam ne lii mooy li manqué woon Wakaam tey dañ ciy sant yàlla bu wér tey bu ñu dajee équipe yëpp dajale leen fii tey def fi tournoi bu rëy bi macha allah mu commencé depuis démba non may naa du ñu def lu dul kontaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax vraiment ci ñii nga xam ne ñoom initiative bi organiser ko muy ñoom Baye Serigne macha allah ak ànd taxaw cité avion tey ñu taxaw def lii suñu frères yi suñu kii yi nekk ci ak Ousmane mu nekk xale boo xam ne tam macha allah li muy def liggéey bu set la macha allah ñu àndandoo ci ak moom di kontaan rek kontaan tey macha allah dañu kontaan bu baax a baax a baax a baax ñu leen di remercier aussi yéen waa Diama TV parce que liggéey bi ngeen di def nii liggéey bu am solo la di leen encourager si li ngeen di def parce que waxoon naa ki keroog dinaa ko waxaat tey ndax lii ngeen di def nii àdduna lii la bëgg Sénégal lii la bëgg Wakaam lii la bëgg parce que lii mooy li nga xam ne moo ñu manqué woon tey bu ñu gisee nekk di ko def ñu am ñu mel ni yéen ànd di taxaw di ñu jàppale ci loolu ñu ngi koy sante yàlla bu wér maa ngi leen di remercier ñëpp képp ku taxaw fi maa ngi koy remercier joueurs yi fi taxaw entraîneurs yeeg ñëpp maa ngi leen di remercier jërë ngeen jëf. salaamaaleykum téléspectateurs Diama TV yëpp man Ablaye Ndiaye coordinateur mouvement ànd taxaw Wakaam maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaan yàlla gudd fan ak kattan na leen di leen ñaanal yàlla jàmm di kontaan ci fi ma leen fekk tey ci liggéey bu am solo bi ngeen di def nga xam ne yéen a ngi fi nekk di fësal bépp liggéey boo xam ne doomi Wakaam yi ñu ngi koy def pour la population de Wakaam tey ji yàlla dogal ñu ñëw ci terrain bi fekk fi mbégte fekk suñu frère Baye Serigne Lo ak Ousmane ak ñoom Soutok ñi nga xam ne ñoo nekk tout le cercle bi nga xam ne moo nekk ci biir Cité Avion mën nañ ne il y a un grand kuréel boo xam ne dafa gën a tënk Cité Avion mooy cercle de vivre de la cité nga xam ne amul dafa nekk en dehors politique li ci jiitu mooy ndawu quartier bi d'abord ak responsabilité quartier tey boo ñëw ci terrain bi xool xam ne couleur politique amu fi li fi am mooy tous les cercles de vivre de quartier Cité Avion ça commence par les délégués ak commence bàjjenu gox yi ak les imams boo ñëwee ci quartier bi ñu ngi fi fekk tey da nga xam ne li ñuy def nii quartier bi yëpp ci ànd mais da nga xam ne li ñuy def nii yëpp quartier bi ci ànd waaw xam nga jeunesse bi nekk Cité Avion yëpp soo gisee ñu xool ne tournoi ànd taxaw Cité Avion moo njëkk commencé sosu ñu ne lu sosu nag dina màgg biñ taxawalee tournoi mouvement ànd taxaw Cité Avion dem ci lu yàgg liggéey ci liggéey bu extraordinaire ci base bi ci lañ dem nag ba yokk ko def ko mouvement ànd taxaw Wakaam nommé ci un coordinatrice s'appelle Mahadi Sey nekk une femme brave mais tey boo ñëwee di taxawal dara da ngay xool ndaw ñi nga xam ne yàgg nañoo sonn ngir Wakaam nga ñëw ànd ak ñoom liggéey soo ci gisee ku mel ne Baye Serigne Lo nekk ci association yu mag di ma xam ko gis muy liggéey bu extraordinaire ma jël lépp li nga xam ne moo jëm ci wàllu organisation ak xalaat dénk ko Ousmane nekk suñu rak initié une tournoi ne grand ñun kat li ñu xalaat mooy pour dajale ndaw yi mënuñu ko jaaralee ci lu gën football est-ce que duñu organiser ay tournoi ma ne leen noo leen ko defee rek mouvement bi dina nekk bayeuru tournoi yi ma ne mouvement bi dina nekk bayeuru tournoi yi quoi ñu ne nag lan la ñu woote mooy la renaissance de la jeunesse de Cité Avion mooy boole ndawu Cité Avion yi góor jigéen mag ak ndaw tournoi yi ñoom may Baye Serigne bayal nañ ci jigéen yi cër parce que ñu ngi préparé loo xam ne à partir de demi-finale dina am ay équipe yoo xam ne équipe féminine lañ quoi mais dara ñoruñu ci lu dul dajale ndawu Wakaam yi ba dajale ndawu Cité Avion yi ndax football ci lañ leen mën a boole ñu nekk benn ñu xam ne football sport d'abord dafa baax ci dundu doomu aadama waaye ñaareel ba tamit dina gën a mën a boole xale yi ñu fo kafree
c'est loolu rek moo initié tournoi yi ñu ñaan ñu tàmbale ko ci jàmm eggale ko ci jàmm ak salaam di ñaan ASC yi nga xam ne jot nañoo football te ñàkk seen i mat ñu leen wax démérité wu nañ xaar parce que ñoom bàyyi seen ñu ngi préparé waat loo xam ne waa Wakaam ñi nga xam ne jot ñoo bokk xam lañ ne la cellule de communication cellule d'organisation bi nga xam ne ñoo gën sa tournoi yi ñu ngi préparé tournoi yu gën a mag yi yii nag nañu ñaan yàlla tàmbali nañ ko ci jàmm na ñëpp am seen bët teg di xool bala buy jeex dinañ xam ne sa grand homme lu muy def rek dina ko def ak liyam man nag dama koy def mais ñi ma ko àndal ñoo rafet set dama fekk ñu set loxo ma ànd ak ñoom di liggéey ñooñu nag seen liggéey lu ñu génnee rek nit ñi dañ ciy teg seen bët mais lu ñu génnee rek nit ñi dañ ciy teg seen bët di ci lancer appel toute la jeunesse de Sud Avion ñu football ko ci fair play équipe bu gagné ñu xam ne gagné na ku ñàkk ñu xam ne ñàkk na ñu xam ne foo rek moo leen fi dajale woon quoi. li may wax waa Jama TV nag Jama TV moom sama télé bopp la ndax defe naa jaar naa fa jaarati fa directeur bi bëggal ma boppam yow it nga bëggal ma boppam ba lépp lii yëpp xam nañ ne képp ku koy def partenariat ngay njëkkee doo ko def mais suñu déggee ne Ablaye Ndiaye day def dara rek Jama TV dañ maa féetale seen bopp ku dem ba jël sa émission bi ngay def di jël sama photo di ko def fond d'écran desee luñu leen ma dara mais xam ngeen ne gor ngeen lebal teraanga ndax man jàpp naa ne man fépp fu ma nekk damay bëgg mu suqali ko développé bi may ñëw ci yéen li ma tax a jóg ñëpp xam nañ ko Wakaam moo nekk dëkk boo xam ne dara newu fi boo demee quartier Wakaam yëpp benn quartier bu baax amatul ci Wakaam école yi doyul marché yi doyul njàng mi jaarul ni mu war a jaar infrastructure amul assainissement amul Wakaam nekk màggat gu metti goo xam ne ñu laaj ñu mboo doomi Wakaam yi nga xam ne tey jóg nañ pour fexe ba mbooloo nekk benn nekk ci biir Wakaam loolu ñu tax a jóg parce que bu Wakaam demee ba bu ñu toogee ak président de la République soo waxee mu ne mënuma leen defal dara parce que jubóowoo leen ñun nag li ñu tàmbali mooy renaissance la ñuy tàmbali dañ ko dem daañ seeti ji imaamu jumaa yi dinañ seeti ji jaraaf yi seeti ji ndey ji réew seeti toutes les associations féminines association jeunes yi nekk ci quartier yi ak mboolem délégué de quartier yi nekk ci Wakaam yëpp dañ commencé la seeti leen wax leen lan moo ñu tax a jóg dara taxuñoo jóg bu dul développé Wakaam yaakaar naa ne nag développement mënoo koo tàmbalee te tàmbalee woo ko ci ndaw ñi ci la ñuy tàmbalee di jaajëfal waa Jama TV bu baax di jaajëfal cercle bi nga xam ne ñooy organiser tournoi di ñoom Baye Serigne Lo ñoom Ousmane ñoom surtout ak ñoom ñëpp di ci liggéey bu rafet di leen ñaanal yàlla rek yéene bi ñu am di ko def ci ndaw ñi yàlla na leen ko yàlla fay ndax amul képp koo xam ne yaa ngi liggéey tey investir tey ndaw ñi tax rek yàlla suñu borom tabaaraka taala dina la fayal boppam quoi di jaajëfal waa Jama TV yëpp jërë ngeen jëf fas yéene ñaanal la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yegg Jamba Marawaj dëgg la gaynde warul tiit moom du ragal Jamba Marawaj moo di buuru àll bee fu la fekk dalay daan loolu la ñëpp wax fulla fayda moo amee fulla fayda kenn du la yee fulla fayda moo amee fulla fayda kenn du la yee fulla fayda moo amee fulla fayda kenn du la yee Don't let the way come hard, girl, you way bati come back a yard. Let the way come hard, girl, you way bati come back a yard. maa ngi seeti jëkkër L'Union du Sénégal L'Union de la Teranga Marodi Njaay gaynde sa jaloore woon na kim réew mel ni Thierno projet meen bi Omar Gueye Seck amaana ci ñooñu lañu xool ñoo Fadiga ni laji ñu bu ñëpp ñu wëranteeg di jukkal lépp lu di def ndam seeni moroom. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp képp kuy seetaan télé maa ngi lay siyaar di la nuyu man la Babacar Gueye di représenté ay Rakico bu pharmacie Moussa di wax match bi neexoon na nag trop joué nañ si jàmm mu jeex si jàmm ak salaam fair play di wax équipe bi di Lion di ko ñaanal tamit beneen yoon incha allah rabbi yàlla may ko ci ndam incha allah. lii nii damay njëkk a remercier ko organiser affaire bi nii ndax lii nii initiative bu baax la loo xamante ne day tax xale yu ndaw yi bàyyi lépp lu ñu defoon def pour sport bi nii neex na trop wax dëgg yàlla di wax ndaw yi ci bokkul nag ñu jëm a xool le tout pour bokk ci ndax moom wax dëgg yàlla nag dolli sant yàlla bu wér ndax suñ ndaw yi ñun suñ mënee am lii chaque jour dinañu gënal trop wax dëgg yàlla di remercier ku organiser affaire bi ak képp ku fi nekk Sud Avion seen président ñoom ñëpp maa leen di ziar di leen nuyu ñoom ñëpp waaw salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay ziar oui Ibrahima Biaye la capitaine FC Lion oui tournoi bi joué nañ ko neex na waaw match bi bon tàngoon na métti woon na mais xam nga vu que ni ñun ñaan ñëpp ñaari équipe bi dañoo xaw a tolloo doole ñun joué nañ suñu booy joué nañ normal mais malheureusement on a perdu
bon di wax beneen yoon ñu gën a defaruwaat xam nga bon suñu joué nañ def nañ lu ñu mën mais malheureusement bon on a perdu oui c'est le foot daal sport moo demee noonu. oui bon initiative bu rafet la ah oui xam nga lii dafa neex daal si koñ ñu ñëw organiser tournoi surtout ñu koy joué si fair play xam nga dañu joué ñun foo ñun ñëpp ñu ni neen la daal ñoo bokk si avion bi xam nga ku ñu joué nga def fair play xam nga bon ñu gagné la nga ñëw génn félicité ki la gagné après ñëw toog seetaan ñu ni neen la daal jarul muy ñaaw. waaw télévision bi waaw di leen wax ni rafet na trop ca kaw ca kanam rek yéen ci lu baax waaw di leen ñaanal ngeen dem ba doon télé yu gën a mag si réew mi daal. jaay la nga tàmbaleek fa nga bëgg a yeeg jàmbaar dëgg la gaynde warul tiit moom du ragal jàmbaar moo di buuru àll bee la fekk dalay daan loolu la ñëpp wax fulla ak fayda moo amee fulla ak fayda kenn du la yee fulla ak fayda moo amee fulla ak fayda kenn du la yee fulla ak fayda moo amee fulla ak fayda kenn du la yee. Don't let the rain come hard, girl. You want your body come back a yard. Let the rain come hard, girl. You want your body come back a yard. maa ngi seeti jëkkër la ñoo di Sénégal la ñoo dala teranga maroo di jaay gaynde sa jaloore woon na kim réew mel ni Thierno Roger Mendy Omar Gueye Seck amaana ci ñooñu la ñu xool ñoo Fadiga El Hadji Diouf teg di jukkal lépp lu fi def donc seeni moroom da ngeen xam ne def leen loo leen mënul suñu yéene rek a fees def leen loo leen mën fulla ak fayda moo amee fulla ak fayda kenn du la yee fulla ak fayda moo amee fulla ak fayda kenn du la yee fulla ak fayda moo amee fulla ak fayda kenn du la yee gaynde ki may waye xamul caaxaan mu metti naa ko dee fu mu kontaan ndax ku waye la si ko ba mu reetaan mu fàttali ku ba mu jore Roti jai gaynde apule dem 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 musore dem dem Sénégal dem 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 musore Musati gaynde ki may way mu caaxaan ñu metti naa ko dee mu ngi kontaan naa ko wayala si ko ba mu meetaan mu fàttali ko ba muy doore meetaan dafa li nga ma ñu gis ne yaa ngi fee dafa li nga ma ñu gis ne yaa ngi fee asalaamaaleykum maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di nuyu télé bi avant tout di rafetlu seen déplacement kontaan nañ ci yéen donc initiative bi dama ciy sawar a wax parce que mbiru Sida Avion la donc Sida Avion su soxla wala Sida Avion suñu organiser loo xam te ne ñun en tant que habitant ci quartier bi donc war nañ ñëw teewee kontaan ci événement bi donc événement bi tàmbali na depuis démb alhamdulilah tàmbali nañ ko ci jàmm di ñaan yàlla
waaw mu yegg si jàmm daal ndax pour boole xol yi la football day boole mais warul tàggale donc lii moom kontante la daal franchement waaw di profiter à l'occasion di nuyu population waa Cité Avion yëpp di leen ne lii Grand Laye créé fii pour xale yi donc lenn la loo xam te ne pour boole xol yi waa Cité Avion lii manqué woon fii dellu si waat parce que ay temps dañ ko fi amoon tournoi yi dàqoon ci Wakaam ñun ñoo ko doon organiser donc suñu gisee benn grand boo xam ne ku baax suñu grand frère la nekk grand boo xam ne bu ñu respecté la xam nga quartier bi ñor ko donc su organiser lu mel ni boole si jeunesse bi donc dañuy def lu dul kontaan ci moom waaw franchement initiative bi rafet na trop ca kaw ca kanam quoi waaw. Ok. Bon, salaamaaleykum maa ngi tudd Omar Diallo di remercier Diamant TV di wax li ngeen def nii am na solo ñoo ngi siy sant di leen gërëm si présence bi bon li may wax moom man moom ku ma xam ne Cité Avion la ma xamee tey jii nii lii nii fierté la wax dëgg yàlla parce que Cité Avion ñun ñëpp ñu doonaat benn loolu ñëpp doon rêvé te grâce à Laye Ndiaye suñu grand frère bu baax la ku bëgg Cité Avion la. parce que tey jii li may def nii am na ñeneen ñu ko waroon gën a mën a def defuñu ko moom mu ñëw volontaire donc dañ koy sant di ko gërëm affaire bi nag du Laye Ndiaye dañoo woo ñëpp mu amul kenn bàyyi ñu kenn lii Laye Ndiaye di def ñëpp di ko def parce que affaire bi du intérêt wu Laye Ndiaye bu fekkoon Laye Ndiaye rek mën a toog këram mais affaire bi affaire Cité Avion la donc na si grand frère yëpp ñëw jàpp ñu xam ne ni xam nga Cité Avion moo gagné Laye Ndiaye du si gagné dara Cité Avion mooy gagné donc na ñëpp ñëw jàppaat ci kii bi. waaw man moom li may waxaat mooy que genre rafet na ba pare donc dañuy ñaan yàlla suñu borom yàlla dool ñu sutura ba lii yeggax jàmm mu am benn violence benn coow benn dara ñu joué ko si jàmm joué si dans le calme parce que Cité Avion ku ko xam ne ni quartier football la tey ji boo gisee ñun ñu jël ay nawetaan di ko jëlaat c'est parce que ñun xam nañ li ñu fi liggéey donc loolu nag la ñuy bañ mu yàqu ndax mooñ commencé yàqu donc Laye Ndiaye ñëw jàpp si ànd ak ñun gunge ñu ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal yàlla suñu borom yàlla dooleel ko sutura lu mu mun tey mu mënaat ko déwén waaw ñoo ngi sant di ko gërëm merci beaucoup. Deux 0 pour les Bleus donc ñu sol yu bleu yi ñoo door a gum pour le moment 2 ñeneen ñi am 0. salaamaaleykum maa ngi tudd Mouhamadou Lamine Sonko ñu ma naan oj waaw dama defar sélection nag suñu boy centre laa indi mooy pour ñu ñëw jouer si tournoi yi comme ñu ne Massida Gala la ñuy jouer ñun ñëpp a ñoo for man ak gars yi dañuy bokk sélection di football chaque jour léegi tournoi la ñu def ku nekk dóor mu toog léegi man maa ngi félicité kii nii équipe bi ñoom Badou Boy bi muy Zenden waaw ñoom dañ may jël ay match may jouer si ñoom mais lii tournoi la rek jeex na après suba ñooy àndaat waaw man kii nu mu tudd Jolof laa nekk daal waaw maay doon capitaine équipe bi non tournoi bi moom affaire bi moom rafet na ko waaw gars yi dañ jouer le fair play rek yaa ma gën a xam waaw mu rafet ku jël coupe bi rek moo xam ne moo ko mérité ñeneen ñi kenn perte quoi mooy loolu waaw merci. waaw avant tout maa leen di sant yéen ñi ak kii organiser tournoi bi maa ngi koy gërëm di ko sant lii initiative bu baax la comme nawetaan yi jeex na te ñun ñu ngi fii amuñu dara luñ def moo tax mu organiser affaire bi ñu ñëw jouer ko ci fair play mooy loolu bañ coow nag moo tax mu organiser ko ne kenn du joxe
te maanaam loolu noonu kenn du joxe gëm naa amul coow amul dara mooy loolu waaw man moom maa ngi koy gërëm si loolu. waaw ñoom moom maa leen di féliciter quoi ay bonne continuation si ñoom parce que gérer nañ si jàmm amul dara luñ fi yëkkati ay amul kàddu yu ñaaw te ñun ñëpp benn lañ waaw ñoom moom maa ngi ko ñaanal ñu dem ba final quoi waaw. seen équipe nu mu tudd. waaw ñun Zenden lañ tudd waaw Zenden waaw. wan bii nii waaw yéen moom maa leen di ñaanal quoi si kaw si kanam rek waaw jaaraama quoi li ngeen def nii moom lu nice la waaw ñu ngi leen di gërëm waa Cité Avion bi yëpp waaw ok waaw. ay dañuy daal di taxaw ma daal di tegaale man tam li nga xamante ne moo fi indi woon tey muy deuxième journée tournoi bi nga xamante ne mouvement ànd taxaw Wakaam ñoom ñoo ko organisé di leen jox di dege lundi incha allah si la ñuy am prochaine match ma remercier ñi nga xamante ne ñëpp ñoo fi teewoon tey remercier joueurs yi jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo initié lii remercier aussi sama ñaari joueurs yi nga xamante ne ñoom laa tegandool di leen jox di dege lundi incha allah merci beaucoup.